bismillah daleen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Vox Populi la ñu koy doore mi xëy nag di wax ci lu ñeel wàllum élection législative yi mu ne Macky Sonko le second round ñoom ñaar nag danañu jàmmaar la waat gannaaw ba nga xam te ni jàmmaar la woon nañ ci élection présidentielle yi ndax ki nga xam te moom moo di Macky Sall moom nag moo jiite liste waa APR ak seen i alliés ki nga xam te moo di Ousmane Sonko jiite liste Pastef ak seen i alliés mu ne nag loolee nag ab jàmmaarloo ñaareel bi wërngal dana am seen diggante noonu la ko Vox Populi xam ne dikkaat na tamit wax ci li nga xam te ni moo ñeel intercoalition takku wàllu jàmm ak njëriñ et sàmm sa kàddu mu ne les promesses déçues la nga xam te ni diggante wun nañu ko noonu nag am na ci mbir yoo xamante fi mu toll nii tàmm na leen a wadd noonu la ko journal bi daal di xamle l'évidence quotidien moom itamit xëy ni tête de liste boobu coalition nationale sàmm sa kàddu le flou autour de l'éligibilité de Barthélémy Dias ki nga xam te moom moo di Barthélémy Dias nekk tête de liste boobu coalition sàmm sa kàddu nag ndax moom dana bokk ci élection yi am déet fi mu toll nii daanaka kenn xamagul ndax Barthélémy Dias dañu ko condamné woon ci lu ñeel wàllu Fatou Ndiaga Diouf foofee nga xam te moo nekkoon ci mairie boobu Mermoz amoon na ci condamnation définitive lu ne mel nag ndax dana tax moom mu daal di am inéligibilité maanaam koo xam te du mën a wote tamit duñ ko mën a wote la yooyu lay jogante des xam fan la wànnante di mujje ak i gëtam bu conseil constitutionnel daal di publier liste ñi nga xam te ñoom ñoo nar a bokk ci yooyu lay jongante Le Soleil yéenekaay ni ñun tamit scrutin législatif du 17 novembre 2024 mu ne 45 listes sur la table de la direction générale des élections début de l'examen juridique aujourd'hui ni ki tey ji la ñu nag nar a tàmbali li nga xam te moo ñeel saytuk liste yi nga xam te daal di nañ ko fay déposé ndax nag lu tolloog ñeent fukk ak juróom ci ay liste moom la ñu daal di jébal waa direction générale des élections mu ne parti AG jot na Boubacar Camara ak maître Moussa Diop à couteau tiré fi mu toll nii nag ñoom daanaka ci ay jafe-jafe la ñu nekk ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di àndandoo Moussa Diop nag ñoom seen liste mujj ñu ko déposé ndax seen mandataire ba nga xam te moom la ñu joxoon ay liste yow dafa mujj daal di daw ak moom ñëwul indi li nga xam te moom moo di yooyu les listes foofee nga xam te moom moo di ci direction générale des élections le peuple quotidien nañu nag bor bi nga xamante ni toll na ci ñetti milliards ñu amel ko nguuru ka Sénégal la 50e république des jeunes de Léopold Sédar Senghor à Fadilou Keita la nga xam te moo tuy tontu ba nga xam te tontu nañ ko ki nga xam te moom moo di Fadilou Keita yëral journal bi nga xam te moom moo di le peuple quotidien révélation quotidien nañu nag coalition takku wàllu Macky va diriger la liste ki nga xam te ni moo di Macky Sall nekkoon fi njiitu réew moom moo nar a nekk nag tête de liste boobu coalition takku wàllu ndax nag moom daal dinañ koy investir ci liste ya mu ne nag moom njiitu réew ba woon ndax nag dina mën a garder Fatick ak Fouta ci nag xam te noone la ko doon doxale journal bi di révélation quotidienne daal dina ci xam te waaye tamit rumeur bi nga xam te moo ñeel traga bopp ki nga xam te moom moo di Jiggi Diop moom nag mooy gën di wéy ba léegi ndax teg moom ñi nga xam te ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles daal dinañuy bëral ab bataaxal démb ni moom Jiggi Diop nag gisuñu ko ba tax na nag ñoom ñu ngi koy wër jamono ji lee dañ koy toppi nag luubal alalu askan bi te kenn xamul fan la nekk jamono ji la dépêche yéenekaay nañu nag union du patronat le CNP et la CNES unissent leurs forces ñaari syndicat yi nga xam te ci patronat bi la ñu nekk jamono ji lee fi mu toll nii nag daal di nañu booloo seen doole la ñu bëgg a def benn say ngir nag àndandoo liggéey journal bi dañuy tamit Macky Sall va diriger la liste de takku wàllu ci jongante njiitu réew yi nga xamante ni moom moo fi amoon ba gannaaw bu mu nekkee njiitu réew ba daal di bàyyi réew mi kon moom daal dina bokk nag ci liste yi ngir nekk député réew mi quotidien nañu alliance avec le PDS et l'APR en perspective des législatives Amadou Ba décline l'offre ki nga xam te moom moo di Amadou Ba nag gannaaw ba ñu sàkkoo ci moom ngir nag mu daal di ànd ak waa PDS ak waa APR ci yi lay jongante moom nag dafa daal di bañ lu ni mel noonu la ko réew mi quotidien daal di xam ne nanguwul nag bokk ci boobu lépp intercoalition journal bi dikkaat na ci jëna mu gën a yaatoo waaye itam l'éveil quotidien nañu yooyu lay jongante anticipé 4 grands blocs s'affrontent am na ñeenti blocs yoo xam te ñoom ñoo nar a jàmmaarloo waaye tamit recherché par la di Jiggi Diop taakul Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw ba nga xam te ni waa division des investigations ñu ngi koy war jamono jile xamuñu fu mu nekk moom Jiggi Diop gay nag daal dina def vidéo di ca yàq lu mel ni xamee ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwrinam Ousmane Sonko l'info quotidien nañu nag intercoalition de l'opposition les schémas retenus la nga xam te mënees na ko jàpp ci boobu lépp intercoalition journal bi di l'info quotidien dikkaat na ci na mu gën a yaateew Dakar Time nañu Afrique record des déplacements du fait des conflits la nga xam te nemmeeku nañ ko nag mooy ñi nga xam te daw làqu yu gën di bëri ci dindi Afrique yi te la ko waral du leen rek lu dul ay congo ak i fitna yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci yenn dëkk yi Dakar Time xëy na def ci jàngat bu yaatu yor quotidien nañu nag entretien avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne nag ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko dafa nekk koo xam te nag ku farlu la waaye tamit ku xereñ la ku loyal la maanaam ku dëggu la ci la nga xam te noonu lay liggéey waaye tamit da nga xam te moom moo nekk jokkalanteem ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye te tamit koo xamante ni
ni nag moom daanaka du desal lenn ci la nga xam te moom la ñu koy sant ndax dana ko def ba mu mat sëkk. yeru journal bi di yor quotidien Le Républicain yéenikaay nañu nag si posé avis de recherche madame Diégui Diop Fall dément et réaffirme son engagement nee na nag amul kenn ko xam te yaa ngi koy wëree jamono jile te itamit moom tey ji la gën a daal di taxaw takkute ma ngir nag wéyal la nga xam te moom moo di xeex bi nga xam te mu ngi koy xeex bés bi yéenikaay nañu nag li nga xam te moo ñeel wàllum déclaration générale de conformité de la gestion 2022 les premiers comptes journal bi di bés bi yéenikaay dikkaat na ci dikkaat yi tamit li nga xam te moo nekk taxawaayu njiitu réew bu woon di Macky Sall ci jongante législative yi nga xam te moom la ñu dégmal journal bi nañu Macky enjeu gannaaw ba nga xam te jiite na fii réew mi ba jóge fi nag moom daal dina dellu si waat ngir ñu daal di ko tabb tête de liste ci élection législative noonu la ko journal bi di bés bi yéenikaay daal di xamle lii quotidien ne ñu nekk premier forum Sénégal Mauritanie relation commerciale bi nga xam te war nañu ko daal di amal mu ne les exportations passent de 39,7% à 112,8 milliards de francs CFA en 4 ans noonu la ko journal bii di lii quotidien xam te daal dina dikkat ci na mu gën a yaatoo ci li nga xam te moo neel jokkalante gi ci diggante réew bu Sénégal ak Mauritanie ak la nga xam te ni mooy bàyyikoo ci sunum réew di dem ci googuleb réew ak itamit la nga xam te ni danay bàyyikoo ci Mauritanie di dugg ci biir réewum Sénégal mbir moom ne nag am nag yokkute bu baax a baax ci ñeenti at yi nga xam te ni moom la ñu génn le quotidien yéenikaay dikkaat ci l'intercoalition bu opposition bi mu ne nag mbir ya fi mu toll nii daanaka tàmbali nañoo tasaaro mu ne nag ki nga xam te moom moo di Amadou Ba nag daal dinay génn boobu lépp coalition mu ne les rancœurs de la dernière présidentielle persiste la nga xam te ni moom moo di mer gi nga xam te ñenn ñi meroon nañ ko ci jongante njiitu réew yi nga xam te moom la ñu génn nag mu ngay wëy ba léegi ndax la nga xam te moo di le partage non équitable des postes à l'origine di classe la nga xam te noonu la ñu war a séddoo toogu ya ñàkk jaar yoon ñàkk tolloo nag tax na ba ñenn ci ñoom daal di mer ba futu génn boobu lépp intercoalition sàmm sa kàddu et takku wàllu poursuivre leur chemin ñaari coalition yu lee di sàmm sa kàddu takku wàllu ñoom dañu wëy ba léegi àndandoo ci yooyu les élections présidentielles ki nga xam te moom moo di Macky Sall nekk tête de liste bu libéraux yi Karim en 3e position ki nga xam te moom ka di Karim Wade moom moo nekk ci ñetteel bi position noonu la ko journal bii di le quotidien daal di xam ne le verdict yéeni kaay nañu visite des hommes d'affaires mourides à Touba addiya ju tolloog ñaari téeméer yu tofta juróom fukki millions moom la ñu yóbbu xalifa général bu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ka nga xam te moo ko jiite di Serigne Mboup journal bi di le verdict yéeni kaay dikkaat na ci na mu gën a yaatoo source a nañu nag li nga xam te ni moo ñeel ki nga xam te moo di Diégui Diop moom nag gannaaw ba nga xam te ñu ngi koy war waa dig ñoom daal di bëral benn bataaxal boo xam te ñu ngi cay xamle ni ñoom ñu ngi koy war waaye moom itamit daal dina fësal ci benn vidéo ñu dawul daayul mu ngi ci biir réew mi te itamit képp ko xam ne soxla nga ko na nga ko fekk si biir këram ndax nag tey jii la gën a taxaw ngir nag daal di jàmmarloo nguurug Sénégal wu yëkkati ay kàddu yu mel ni xime teg ko ci deru njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki xam te moom moo di Ilimani jëwriñ ji Ousmane Sonko le public yéeni kaay nañu nag pris en sandwich par Macky et Barth parti bi nga xam te moom moo di parti Pastef nag daanaka ca seeraas la jëm ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di ñooñu Macky Sall ak Barthélémy Dias dañu ko daal di sorxo jamono jile te nar nañu ko rey ci jamono yi xam te moom la ñu dégmal journal bi de le public yéeni kaay dikkaat na ci la nga xam te kon moo ñeel taxawaay boobule parti waaye itamit le point yéeni kaay nañu Sonko seul contre tous ci li nga xam te moo ñeel élection législative yi ñu dégmal moom Ousmane Sonko nag moom képp moo nar a ànd waaye tamit ñi nga xam te ñoom ñoo di alliés yi ñoom ñëpp ñu àndandoo takk doon wenn sa nar a jàmmaarloog moom l'observateur yéeni kaay nañu yooyu les législatives dans les secrets des listes la nga xam te moo ñeel yenn liste yi Macky Sall ma nga xam te ni wax nañ ne moom def nañ ko tête de liste Karim Wade nekk ñetteelu position ak la nga xam te moom moo di grande offensive ba nga xam te moo am ci diggante sàmm sa kàddu ak lii di takku wàllu Sénégal ñoom ñooñu ñëpp fas yéene àndandoo doon wenaw say seen bëgg-bëgg doon benn muy daal di fi jële li nga xam te moom moo di parti Pastef te mooy quotidien nañu législative 2024 une confrontation Sonko Macky Sall Barthélémy Dias et Amadou Ba en perspective ñooñu ñëpp ñoo nar a jàmmarloo ci yooyu lay jogante libération quotidien nañu nag douane Ecobank à couteau tiré bras de fer autour de 630,702 milliards de francs CFA la nga xam te moom moo jotale douane bu Sénégal ak loolee nga xam te moom la ñuy woowee Ecobank toll na ci juróom benn téeméer ak fanweer ci ay milliards yu toftal juróom ñaar téeméer ak ñaar ci ay millions ci suñuy koppar loolee nag di koppar yoo xamante ne waa douane ñu ngi koy toppee boobu lépp ak kuréel di Ecobank journal bi di libération yéeni kaay dikkaat na ci na mu